weeru mbégtee ngi nii weeru tedd ngaa ngi nii weeru xéewal a ngi nii weeru barkee ngi nii comme ni ko Cheikhul Hajj Malik wooye radiyallahu anhu sururun fi sururin fi sururin wa iidun duna ayaadil uyuni waaw nee na weer wi mbégte la bés ba mbégte la at mi mbégte la wa aamun summa sahrun summa yawmun ata fihi lhuda qarnul quruni daa di wax ne sururun fi sururin fi sururin góor gi ne wa iidun duna ayaadil uyuni Cheikhul Hajj Malik nee na at mi yëpp mbégte rek la ngir fàttaliku gu ñuy fàttaliku dikkug yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñun mooy wa amun suma shahrun mu ne weeru gàmmu wi yëpp mbégte rek la ngir lan dikkug yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñun ci weeru rabiul awal wi di weeru gàmmu ci wolof fii sururin mooy suma yawmun fii sururin mu ne bés ba itam lépp mbégte la daraay safaan du ci am kontante rek xol yi féex rek ngir lan dikkug yonti yàlla Muhammad ci ñun ci bés bu tedd boobule kon sururun fii sururin fii sururin góor gi nee na waidun feet la duuna ayaadil uyuni kawe na mbooleem feeti yi ni feetoo ci jamono wax jooju nag dafa lancé défi wax ju rëy la mooy tegtale ne fa nu teg yonent dañ faa tegul benn mbindeef bu yàlla sàkk yonent yàlla Muhammad moo nekk ci kaw lépp lu nuy sàkku lépp lu nuy am ci sunu wàllu yàlla yàlla nga ko jaarale ci yonent yàlla Muhammad kon kooku mooy sunu lépp waaw te alquran moo ne ñu wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu yonent yàlla Muhammad wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu sunu borom nee na na ngeen ko màggal na ngeen ko wekk na ngeen ko respecté c'est-à-dire na ngeen ko jox cër bu ngeen joxul mbindeef ci àddina waaw kon ku mel noonu koy ñu wutal ko benn bés rek benn bés képp di ko sargal ak di ko tagg ak di fàttali ay jikkoom ak i jaar-jaaram ak di propagande nit ñi ngir soppaloo ñu ko kooku mooy wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu moo tax Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu daan ne allaa azimu layla alwiladati xisbatan waaw waaw allaa azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu Cheikhul Hajj Malik ne alaa waaweey yéen jullit yi yéen soppe yi yéen mbokk taalibe yi ndax moom dégg naa daawul wax sama taalibe nee na da daan wax mbokk taalibe ndax modestie ndax modestie ndeysaan ne azimu laylal wiladati na ngeen màggal guddik judduk yonent sallallahu alayhi wa sallam wala boog guddik feeñuk yonent ci ñun sallallahu alayhi wa sallam moo puteegin guddik feeñuk yonent yàlla Muhammad fii ci àddina mu ne dee leen ko màggal ngir fàggu ci aw yiw ak jéggalu bàkkaar loolu Cheikh Hadj Malick ko wax nee na màggal leen guddi yonent yàlla Muhammad ngir fàggu ci aw yiw ngir jéggalu ci ay bàkkaar màggal leen guddik feeñug yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw yow sa sëriñ jox la ndigal sama sëriñ jox ma ndigal benn waay boo xam ne man doyuma ci wàllu pour ma dénk ko sama bopp taxaw di ma jox ndigal du ma ko déglu déglul sa sëriñ jox na la ndigal nee na nga màggal guddi yonti yàlla Muhammad beneen waay boo xamul wóolu woo ko ci xam-xamam wóolu woo ko ci maanduteem wóolu woo ko ci ragal yàllaam taxaw naa ne lay bu ko def sa sëriñ bi nga wóolu ci xam-xam wóolu ko ci ragal yàlla wóolu ko ci maandute ne la màggalal guddi yonti yàlla Muhammad boo ciy topp ma topp sama sëriñ bi ma wóolu ci ragal yàlla ci maandu ci xam-xam ci teg tànkam fa yonent tegoon tànkam ci ñàkk waxee daraay bakkan teg nutu yoon wi ne nu def leen lii nu def ko ba ëllëg
ida lam yakun naxwa alxaraami udulu nag bu amee ñu ci bëgg a potoxlu dëgg la Seydi Hajj Malik daf ne bu leen ko def ci anamuk bàkkaar na ngeen ko def ngir fàggu ci aw yiw na ngeen ko def ngir fàggu ci aw yiw na ngeen ko def ngir jéggalu ci seeni bàkkaar wàccee leen kaamil jàng leen ci alquran def leen ci ay salaatu ala nabi togg leen ci ay bernde def leen ci ay thème comme ni ko xalifa bi waxee Serigne Babacar Sy Mansour yal na yàlla guddal fanam def leen ci ay thème yee jullit ñi gis nga ren mu jël wa qulu li naasi husnan danañ ci ñëw sax ci biir waxtaan bi waaw def ci ay thème yee jullit ñi xamal leen seen diine xamal leen li yonent namm ci ñoom xamal leen fi leen di xaar ëllëg lii yëpp ci fàggu yiw la bokk ndax fa fii taadimi in jaau sujuni màggal yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fajug aajo moo ci nekk Cheikhul Hajj Malik a ko wax man waxi Cheikhul Hajj Malik du ma ko yemale ak benn waay buy taxawaalu fii te Hajj Malik moo ne fa fii taadimi in jaau sujuni waaw nee na nekk na ci màggal judd yonti yàlla Muhammad wala feeñug yonti yàlla Muhammad in jaau sujuni fajug aajo wallahi nekk na ci fajug aajo wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun waaw wallahi mu ne wa mawliduhu feeñug yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf fii ci ñun bihi sharafun nee na tedd nga rekk ci nekk wa xiirun aw yiw rekk ci nekk wallahi te bu ci yam sax xola feeñ gi rek la wax de nee na feeñ gi tedd nga la ci ñun feeñ gi aw yiw la ci ñun léegi nag ñun ñu def effort pour ñu jëriñu ci mu ne fa fii taadimi in jaau sujuni Cheikhul Hajj Malik nag ne bés boobule màggal ko ñu ne waaw si mu ne fajug aajo mi ngi ci yaa xam luy sa aajo xat-xat yeeg tartar yeeg jafe-jafe yeeg feebar yeeg njàqare yeeg jaaxle yeeg lépp nu yéene waale ko ci fa fi taadimi in jaau sujuni kon ala addimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu mooy bu leen ko def ci anamuk bakkaar bu leen ko def ci anam bu xaraam loolu tekkiwul ne bu fekkee am na ñuy dem gàmmu ji te raas déem yóbbu leen fa maanaam gàmmu yóbbu leen raas déema leen fa yóbbu rek su boobaa nañ arrêté gàmmu yi déedéet déggin ñu du lool de ida lam yakun naxwa alxaraami udul su fekkee yow nekkoo di mën a màggal yonent bi ci anam gog doo ci def bàkkaar yow bàyyil mais bul bàyyiloo ñeneen yow mii dem di gàmmu ji te yow boo demee doo fa def aw yiw dóor moo la fa yóbbu tafu moo la fa yóbbu agressé moo la fa yóbbu sàcc moo la fa yóbbu joxante rendez-vous ak jigéen gu la lewul moo la fa yóbbu wala jigéen gi joxante rendez-vous ak góor gu ko lewul ñu nekk fa di fo ñooñu la Cheikhul Hajj Malik kuppati ne yéen kon mën ngeen a toog waaye ñi nga xam ne buñ demee ña ngay jàng alquran ña ngay julli ci yonent bi ña ngay defi ziyaar ña ngay toggi bernde jox jaam ñi ña ngay zikkar lu baax lu ñu xam ña ngi koy def ña ngay tagg yonent ña ngay tagg nitu yàlla yi ña ngay tagg Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu ña ngay def ay tem ngir jëriñ jaamu yàlla yi ñooña nanu sax ca la ñu ne ba bés penc ña ko mënul nag nga xam ne buñ demee bàkkaar dong la ñu fay defee nanu wàññeeku toog te defar seen bopp mbaa ñu wut kilifa gu leen dimbali ba bu ëllëgee buñ demee loolu du leen dal kon mbokk yi gàmmu ngi noonu lu am solo la lu diine war a yaatal la loo xamante ni nii man jàpp naa ne àddina bi léegi dafa yegg foo xam ne moo ñu imposé sax nekkatuñ ci ay détails di wax ne nañuy jéem a lay ne dagan wala daganul ku yàlla taggal boppam yàlla ku mu tagg yàlla ku mu tagg xam nga nit heure bu taggee nit del seetlu nit ki am na service bu mu ko rendre maanaam am na lum la defal lu am solo peut-être sax loo mënalul sa bopp nga tagg ko
xëy na sa sëriñ la xëy na sa taalibe la xëy na sa doom la xëy na sa wayjur la xëy na sa soxna xëy na sa borom kër xëy na sa xarit wala sa am di jàmm xëy na sa soppe wala sa dëkkandoo koo xam ne am na service bu mu la rendre nga sant ko gërëm ko tagg ko wax ay mbaaxam ndax lu mu la defal. mais yàlla ku mu gërëm defaloo ko dara. yàlla taggul yonent parce que yonent daf ko defal benn service boo xamante ne ni amul ku ko defal déedéet. yàlla moo bëggal yonent sallallahu alayhi wa sallam boppam. yàlla moo ko soppal boppam. tuddee ko soppe bi. matal ko. tagg jikkoom yu sell yooyu ba pare nañu roy leen ko. waaw ku yàlla tagg looy sikkati ci moom. ku yàlla tagg ba noppi ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. sunu borom nee na defal naa julli di wax dëgg xéewal may naa leen xéewal nag mooy ba ma yabalee yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci ñoom di leen andil njàng di leen andil tarbiya di leen andil mbaax di leen andil leer mu dàbbalewaat ko fële ca defe naa suratul jumaa la huwa alladi baasa fi l ummiyina rasula waaw minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin gis nga fekkoon ñu ci ak réer akuk lëndam mu gindi ñu teg ñu ci siratal mustaqim xamuñu woon jàng mu jàngal ñu xamuñu woon yar mu yar ñu musuñu woon a sell mu sellal ñu xamuñu woon lu yéeg jëm ci yàlla mu yéeganu kii amuñu fayam kii mënuñu def lu dul woo àddina yépp ba ñu daje ñu ne leen gëm leen ko topp leen ko sopp leen ko mooy ki baax pour man loolu mooy li gën a néew li yonent mérito ci li jullit yi war a def ci àddina mooy géewal ko defal ko gàmm di ko tagg borom jikko yi sell yi borom jaar-jaar yu rëy yi loolu pour man mooy li gën a tuuti ci li ñu war a defal yonent sallallahu alayhi wa sallam loo xalaat rek méngoo na lu ko ëpp moo tax ren bi xalifa bi ñëwee joxe nag thème général bon loolu pas ren kese chaque année dafa am thème général maanaam boo seetee thème mu ren bi thème yëpp baax nañ de mais thème mu ren bii thème la de parce que dafa ñëw ci waxtoom maanaam dee leen wax ci nit ñi ak njekk ak mbaax maanaam gor soo xamalul dara nga sëgg cib deram suba ak ngoon guddeeg bëccëg di yàq di sëx-sëxi di lekk ni tan mu tiim médd mais ëpp na moo tax dama ne thème yi ñuy tànn yépp baax na mais thème mu ren bii dafa ñëw ci jamonoom parce que dañu nekk léegi ci àddina boo xam ne dafa mel ni léegi deru nit ñi mooy dundukaay fii mu ne nii ku bëgg a am dara mbaa nga bëgg siiw li ngay njëkk a def mooy jël sa téléphone sëgg ci deru gor yi di fen di yàq di wax di sos zappe wu ñu sax nitu yàlla seen objectif mooy lan liñ bëgg nañu ko am ci alal liñ bëgg nañu ko am ci ak siiw liñ bëgg nañu am mooy ki leen defloo mission bu bon boobu nag kontaan ci ñoom mais loolu musiba la tey bare na ñoo xam ne la ñu toog di ci dund ñu ngi ci confort boo xam ne ak luxe boo xam ne dara mayu leen ko lu dul muucu deretu askan ak di lekk ay deru nit ba fii ñu toog di wax ak yow moo tax thème bii ali fi bene burdu yeeg jumaa yeeg bayaan yeeg conférence yeeg yépp waxtaane leen ko nit ñi nañu yàbbi deru gor yi inna alladina yuhibbuna an tashia alfaxishata fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira sunu borom nee na ñi nga xam ne seen bëgg-bëgg lenn rek la mooy fu ñu toll di siiwal ak mbon jëme ci jullit ñi waxuma sax lu mu def de ñoom lu mu deful sax ñu créer ay mbon taf ka seen kaw heure boo xëyee suba ba jant bi so yaa ngi xool tey ci deru kan ngay nekk ay mbokk mi bàyyil xel sa bopp
sunu borom nee na ñii nga xam ne tas ak mbon rek ci aji gëm moo leen tax a jóg, ñoom ku bon amuñoo ak yow affaire, ñu baax ñi la ñuy wër. bu ñu gisee ku baax ba ñépp ne baax na ñu ne du fi baaxee mukk, fokk ñu wuti lu bon di ko tuur. bu dee def na ko ci njuumte baax na, su dee defu ko it ñu sos ko taqal ko. sunu borom nee na ñiy def lii lahum ñeel na leen adabun alimun, mbugal mu metti, mbugal mu metti la yàlla wax fi dunya wal axira. sunu borom ne ci àddina ak alaxira dinaa leen duma fii ci àddina, dinaa leen duma alaxira. billahi koo gis mu sëgg ci deru gor di ñëx-ñëxi di lekk di yàq di wax lu ko neex te gisagu ko, na xaar bésam, na xaar bésam. sunu waajur wu jigéen wa yàlla na ko yàlla yërëm moo ñu daan wax ne booy def lu bon te gisagoo ko bul yàkkamti. mu ne booy def lu bon te gisagoo ko bul yàkkamti. ñu ne ko lu tax? mu ne day wuti lu bon ni moom. mu ne da ngay def lu bon mu dem wuti lu bon ni moom di dajale, nga defaat lu bon mu wuti lu bon ni moom di dajale, nga defaat lu bon mu wuti waat xarit bu bon bu mel ni moom di dajale. bis bu coalisé bu am doole bu ne këpp ci sa kaw sa lépp yàqu. moo tax defkatu lu bon mujj gu ñaaw képp lay am. te sunu borom nii fii ci àddina mu des àllaaxira day torox biir torox bi ci. kon mbokk yi thème bi dañu koy continuer ndax mooy thème mu gàmm gi. dafa mel ni li ma amoon ci ay minutes dafa jeex, moo tax nañu pause foofu thème bi incha allah bu nu dellu si waatee dinañ ko yeggale ci kàttanu yàlla. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.